أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقي نoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boo nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi mu di xadisul yawm ni ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an Adi ibni Umayrata radiyallahu anhu qaal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama yaqul man istacmalnaahu minkum ala amal fakatamana mixyatan fama fawqah kaana gululan يأتي به يوم القيامة فقام إليه رجل أسود من الأنصار كأني أنظر إليه فقال يا رسول الله اقبل عني عملك قال وما لك قال سمعتك تقول كذا وكذا قال وأنا أقوله الآن من استعملناه على عمل فليجئ بقليله وكثيره فما أوتي منه أخذ وما نهي عنه انتهى رواه مسلم Adi ibni Umayrata yal na yàlla dolli ko ngërëm nee na dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne man istaamalnaahu minkum koo xam ne fal nañ ko ci yéen muy jox ko ab liggéey mu ne ala amalin ci liggéey fa katamana te mu nëbbu nu mexyatan lu tol népp sa fama ak loo xam ne fawqahu nekk na ca kawam lu ko féete kaw kaana nekk na muy loolee nga xam ne nëbbu na ko ca xululan di am sàcc ci màng muy loo xam ne jël na ko ci màng tii dana dikkee bi ci moom yowmal xiyaamati bis penc fa xaamate juk ilayhi jëm ci moom rajulun aswad waaye joo xam ne waaju ñuul la min al ansaari bokk ci wansaar ka anni daaneka anzuru maa ngi xool ilayhi jëm ci moom aji net la ji mooy wax ne dafa mel ne maa ngi koy gis muy waaji nga xam ne moo jóg te doon ko ñuul bokk ci wansaar jëm ci yonent bi fa qaal te wax moom waaji ne yaa rasulallah iqbal nangul anni ci man amalaka sa liggéey mu ne ko li nga ma dénkoon jël ko qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maalaka ana lu la ñeel qaal waa jooju ne ko sami'tuka dégg naa la taqul nga wax ne kada nangam wa kada ak nangam dégg naa la ngay wax nangam ak nangam dégg naa la ngay wax nangam ak nangam mu ne ko dégg naa la ngay wax nangam ak nangam qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko anaate man aquluhu maa ngi koy waxaat al aan léegi yonent daal waxaat ne man istaamalnaahu koo xam ne fal nañ ko ala amalin ci liggéey falyaji na dikkee bi xalilihi ci néewam wa kasiri ak bareem fama loo xam ne uutee dikkeef na minu coom wala uutee joxeef na ko minu coom axada mu jël wama loo xam ne nuhiya tereef na anhu walis ko intaha mu bàyyi ko mu tere wuja yonent bi daal ne koo xam ne fal nañ la ab liggéey day lañ la ca fal lépp nañ ko indi ci lu néewam ak lu bareem loo xam ne jox nañ la ko ca nga tee luñ la ca joxal itam nga baax waaye moom bul di tee loo xam ne kenn joxlu ko ca bul ca nëbbu dara nday mel ne li mu joo xam ne fal nañ la mbooloo mi wóolu la ba jox lañ la jox waa bul ca tee dara di ca nëbbu lu ca mën di xeroon nañ ko indi ci mbooloo mi indi ko ñu la ko dénkoon ndax loo ca nëbbu lu ne tee ko day mel ne bàkkaaru ku sàcc ci màng day mel ne bàkkaaru ku sàcc ci màng ndax war la gu mag te it bàkkaar lay doon mu doon sa musiba kon lu ca mën di xew rek nañ ko indi bañ caa téye dara bañ caa nëbbu dara luñ la ca jox nga jël luñ la ca joxoon na nga ba loola mooy tax doo tàbbi ci wor mooy tax itam
kóolute nga xam ne am nañ ko ci yow ba dénk la nga mën koo matale. yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal. in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.